wacc sa kër neeg sa kër bàyyi at yu bari nga di ko tumuranke di xiif di mar xiif bi du la saf mar wi du la saf rafle wi du la saf film bi du la saf boo tawatee sax doo faju da ngay dem rek ba wér ngay jàng ñu say nelaw jeex na ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw boo gëmee ba tuuti jël di bëgg a jot ñi yeela nga continuer di jàng ba suba nga xëy yalwaane boo yalwaane ba noppi boo ñëwee da ngay liggéey di jàng xam ne guddi gépp da ngay tari. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu tey ziar damay laaj maanaam ba kañ tumuranke gi nga xam ne moom la daara nekk ci réew mi di Sénégal kañ lay bëgg a jeex kañ loolu laay laaj maanaam yéen da ngeen a fas yéene toog nii rek di wax ne ay jullit ngeen ñuy jàpp jàngalekat alxuraan yi di leen tëj ci koso boog di leen bu ndoxatal maanaam defaloo leen dara rek doy na waaye maanaam yéen defaloo leen dara bu raf waxtu bu ne ngeen leen bu ndoxatal léegi waajur wu jëngul am doomam lii loolu lu ci seen yoon lu ne ci jeng yéen bis mu ne ngeen jëng nit di nañ wax problème bi yéen daara amu leen rek daara problème waaw amu leen yéen jëng du seen problème yéen alxuraan ngeen amal problème yéen sallallahu alayhi wasallam moo leen neexul yéen yàlla leen neexul waaw dañ wax dëgg gi mu leer ñun président ab jullit kañ la ñuy bëgg am président boo xam ne ab jullit lay doon boo xam ne l'islam da koy ñor mu taxaw nekkal fi diine ñun jullit ñi comme Sénégal dañuy wax ne ñun ay jullit lañ kañ lañu lan la ñuy xaar ci takkatoo jël koo xam ne ab jullit bu ñu doy la ñu teg ko fi muy doxal diine ngir yàlla ngeen jël ñi nga xam ne ay tubaab képp ñooñu leen envoyé jànguñu dara xamuñu dara ñëw nekk fi xeex diine rek ñun loolu ba kañ lañ ci bëgg a jóg lii saafarawul mbir mi déedéet bu ñu waxee ba mu génn it balaa ëllëg ñu def leneen lu gën a ñaaw lii lu gën a yées lii wax ji mooy nañ xool koo xam ne ab jullit la bu gën l'islam ñu teg ko fi muy taxat muy doxal l'islam sëriñ si loo leen di xaar ci wax gisoon nañ fi ay sëriñ si yu doon def ay médiation yi ci diggante enseignants yi jàngkat tubaab yi ak nguur gi ca loolu la moom seen yoon newu ci léegi lu ñuy bëgg a xaar kon nag ci diggante lii xew nii ak gouvernement bi xew léegi ñun jullit ñi kañ la ñuy lislaam jaral suñu bakkan waaw am na ci loo xam ne bu jotee da nga ko war a def ak lu la ci mën a fekk da la ko war a jaral waaw boo doon jar na ko sëñ bi yàlla xam ne da koo jar waaw boo ko wax bu faatu lu la ci mën a fekk baax na waaw waaye maanaam xeexal diine dafa jar lu ne lu mu mën a doon ci àdduna jar na ko waaye lii nañ ci taxaw mu jóge te jeex benn yoon nag dafa jeex dafa doy sëkk waaw bu ndoxatal yi doy na waaw doy na waaw nguur gi moom yàlla na ma yàlla musal ci ñoom waaw tere nañ fi ay nit ñu julli seen place yu julleekaay tere nañ fi ay nit ñu muuru leneen ak leneen yu mënta wax yu ne am na fi doole ba tay ci réew mi waa ji lii doy na da nga yeewu jël di tari ba biir set ma ne loolu day mooy tax nit mokkal alquran léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement boo xam ne nit ñi ñu ngi ñaawal ñi jàng alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke ndax xamuñu xàqi alquran xamuñu tumuranke boobu garaat yi kenn nit koy jëlee bi ñu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk xam ak walbatiku jamono ak ñu walbati seen i aada walbati seen i xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko war a mel mu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp daara xamal ñi fi woon bul jéem a xas daara sëriñ si ustaas yi mbaa fi si kulluhumu luñ xam ba tax ñu di leen wooxee sëriñ daara yow laaj ma fuñ ko jëlee ci daara leen ko xamee bul jéem a xas daara mbaa tuutal sëriñ daara jéemal ci daara lu baax tey wax ci daara lu baax